mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di like vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbali ak li ngeen mooy 14e journée bu Ligue 1 bi voilà nag doon nañ ko jogante sa samedi 24 février ci noonee kat US Gorée Diamba Tembo 1 but partout. Tëngéej fekk Jamono Fatick ca dëkkam daan ko ñaari bal ci benn seen recrue bees yéen mooy Serif Kunta ak Abuta ñooy lakk caax ya. Sonacos fekk Dakar Sacré-Cœur daan ko benn bal ci dara grâce à Pape Thion à la 15e minute. jogante yooyu dinañ ko wéyale ce dimanche 25 février ek ñu desandi ci foot local bi ndax Génération Foot ginnaaw bañ taqaliko ak nga mooy Balla Djiba ki nga xam ne mooy Djibi Fall moo koy uutu ek ka nga xam ne mooy adjoint mooy Diafara Sakho bi nga xam ne mooy ancien international sénégalais bi am ci Génération Foot sax lañ ko formé. daan na doxal ci foot local bi moom mel mooy Moussa Ndiaye jeune milieu terrain bu 20 ans boobee dugal na bio mu njëkk ak clubam bi nga xam ne mooy Al Nassr ci Émirats arabes. say bu duggee wane boppam moom meen mooy l'infatigable Mbaye Niang clubam boobee di Empoli ñoo fekk ji Sao Paulo daan ko ñetti bal ci ñaar ek jàpp leen moom ginnaaw gi bañ ko dugalee à la 55e minute mooy que ci ñaareelu mi-temps bi mu dugal si planti kon jàppale attaquant sénégalais boobee kat bi mooy 3e planti bi nga xam ne voilà lakk na ko ek nag bi mooy ñeenteelu biom ak club boobee di Empoli. ñu àddu ci 26e journée bu Premier League bi ci noonee kat Moussa Niakhaté clubam boobee di Nottingham Forest dañoo nërmeelu ci dëkk Aston Villa ñeenti bal ci ñaar waaye ce qu'il faut retenir mooy que kat défenseur sénégalais boobee dugal na bio bu njëkk ak voilà les rouges kon ñi ngi fësal ne kat Brighton wala boog Everton ak Brighton dañuy tembo benn bal ci benn waaye ce qu'il faut souligner est que ngeen jàpp ko moom ak Idrissa Gana Gueye moom kat. il est sorti sur blessure clubam boobee di Everton kat yéeguñu yàbbi di aju ci gaañu boobee waaye à cette occasion seen coono ba ñoon amal kon voilà nag amal na 150e match am en Premier League avec les Toffees. Man City kat dafay daan Bournemouth benn bal ci dara Phil Foden bi nga xam ne moom mooy lakk caaxi kon bi mooy 16e biom en toute compétition confondue bu fekkee kat coéquipier bi nga xam ne mooy Ederson portier brésilien boobee ginnaaw clean sheet bi mu amal mooy que mu toog ci match kenn lakkul ak caaxam kon moom kat baate na record bu joxaat bi nga xam ne moo ëppaloon lu mu amal clean sheet kon portier brésilien bi ci 242 match yi mu joŋante kat amal na 110 clean sheet mooy que joŋante na 110 match yi nga xam ne kenn mënul lakk ay caaxam. Manchester United Fulham fekk ko daan ko ñaari bal ci benn kon voilà bi mooy seen 5e saison bi nga xam ne voilà dinañ enregistrer au minimum 10 défaites et que ñu ngi fësal kat ka nga xam ne mooy coach su bees Crystal Palace di Oliver Glasner kon moom kat am na ndam bu njëkk et que nag loolee lu nu mel gëñ gi ca Crystal Palace depuis atum 2015 jox la coach ñu jox la kat équipe bu bees nga am ci ndam et que nag ñooy daan bën la ñetti bal ci dara bu fekkee Arsenal bi nga xam ne vraiment actuellement kat dañuy lakke ndax kuñ jàpp score la ñuy dóor ku ci mën a Crystal Palace daan nañ ko juróomi bal ci dara. West Ham 6 buts à 0 Burnley 5 buts à 0 kon kat Newcastle ñoom kat ñoo leen di daan wala bokk Arsenal mooy daan ñeenti bal ci benn waaye ce qu'il faut souligner mooy que Bukayo Saka bi nga mi ngi wane boppam ginnaaw gi ba mu lakkee caax ya kon voilà en Angleterre am na 13 buts am na 7 passes décisives ci compétition yi mu joŋante ci saison bi yëpp am na 20 buts. kon kat Arsenal léegi ñu ngi xëccu pour yéeg ca kaw ndax actuellement Liverpool moom mooy premier avec 60 points Man City 59 points Arsenal mi ngi ci ñetteelu toog bi avec 58 points. et que ma fàttali leen li nga mooy final bu Carabao Cup bi dinañ ko doxal sa dimanche à partir de 15h GMT mu war a dox ci Chelsea ak Liverpool kon ñu ñaanal Nicolas Jackson kat mu am ndamam bu njëkk ak les Blues de Todd Boehly. Bayern kat voilà am na ndam ci dëkkam face à Leipzig 2 buts à 1 ki nga mooy Harry Kane moo amal doublé mu def lu kenn mësul def ndax ci 23 match yi mu joŋante mu dugal 27 buts amal 5 passes décisives bu fekkee Barça bi nga xam ne mooy doxantu ci kaw Getafe ñeenti bal ci dara kon ñi ngi fësal ki nga mooy Rafinha moo njëkk a dugal à la 20e João Félix feelu ko à la 53e De Jong dugal ñetteelu bi à la 61e minute Fermin à la 90e. plus 1 kon Barça ñëw na à 5 petits points du Real de Madrid bu fekkee Rafinha be wane na boppam xam ngeen ne kat Lamine Yamal la ñuy teg wala boog moom lay titularisé mu nekk loolee kala déranger ko benn yoon kat muy rivaliser ki nga xam mooy Lamine Yamal mu ne sax loolee dafay tax kat club boobee di Barça kat voilà ñoom ñu wane fa
lu mucc ayib ek ki nga xam ne moom mooy Serif Ndiaye kon moom dugalati na clubam boobee ci Étoile Rouge kon ñi ngi fësal nekkat bi mooy ñetteelu biom ak club serbe bu boobee. En conférence de presse avant match mooy que Real contre Séville dimanche 20h GMT kon ki nga xam ne moom mooy Carlo Ancelotti mi ngi fësal Antonio Rudiger lépp yemb na kat dina mën a doxal ce dimanche ek nag moom mi mooy Carlo Ancelotti mu ne Arda Güler nag moom aussi lépp yemb na mu mën a titulaire boog mën nga xaar mu bokk ci 11 départ yu Real de Madrid kon kat loola dina doon benn occasion pour le jeune Turquie mu wane boppam devant son public foofu ca Santiago Bernabéu. yamul foofee moom meen mooy Ancelotti mi ngi ne Endrick kenn du ko abale ca Palmeiras en Brésil moom dafay rejoindre kat club boobee di Real de Madrid à partir du 1er juillet. Inter war a jàmmarloo ak Lecce foofee ca Italie jàppale sa dimanche ay doon à partir de 17h GMT. français benn mooy Marcus Thuram xam nga ne dafa amee woon gaañu seen match bi ñoo amal contre Atlético Madrid ci noonee kat dañuy woolu le jeune attaquant sénégalais bi nga ne mooy Amadou Makhtar Laye Sarr bi nga xam ne woolu nañ ko ci équipe première bi. kon kooku aussi bàyyi nañ ko xel bu baax ndax il a fait ses preuves ci équipe yu ndaw yi ci Nerazzurri yi laata kat ñu am wóolati ci moom yéegal ko ci équipe bu mag bi. ñu àddu ci dossier bu Aliou Cissé jàppaleen ndak ndogal bi nga xam ne fédération jël nañ ko bu ñu soxandikoo ci Stades lañ fësal seen ay xibaar mooy que kat Aliou Cissé dina wéyale son parcours avec les Lions de la Teranga et que yenn source mi ngi bawoo ci li nga xam mooy fédération sénégalaise de football ñoom kat dañoo bëgg bàyyi Aliou Cissé mu toogandi fa jàppaleen sax moom mel mooy El Tactico kat nëbbul benn yoon bëgg-bëggam ngir xaatimaat contrat bi nga xam ne jàppaleen mandaam boobee débuté na mars 2015. ek nag ginnaaw ba ñu xaatime woon contrat jàppaleen contrat boobee dafa war a jeex août 2024 ci noonu kat moom miin mooy Aliou Cissé kat bëgg na ñu yokkalaat ko ek ñi ngi fësal Sénégal dina amal match xaritoo contre Gabon comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi aussi ñi ngi démarché benn match contre Bénin bu ko defee ñu am ñaar kat laata kat ñuy sóobu ca la nga xam ne moom mooy éliminatoire bu mondial 2026 bi nga xam jot nañ jonte ñaari bëccëg. ek nag kii nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset ginnaaw gi moom amee ndamam bu am solo ca la nga xam ne mooy Europa League bi jàppale en conférence de presse mi ngi fësal ne kat mi ngi indi jàppalam ca nga xam ne mooy Pape Gueye ek nag wane na kat maanaam kat soleil jour boobee ci équipe am ba mu fa ñëwee kat lim njëkk a wax direction yu marseillaise boobee mooy que kat boo leen bëggee kat ma accomplir la nga xam ne mooy sama mission bi nga xam ne moo tax ngeen indi ma fii kat. bëgg naa lool kat ngeen bàyyil ma ak samay joueurs yépp à ma disposition ku ci mën ni Pape Gueye kon moom kat nag ci noonee amal na dégg ak direction bi ñu bàyyi ko ak moom ndax moom Pape Gueye da ngay kàtte woon ginnaaw gi kat ba mu laaj kenn daare kat du xaatim contrat ak club Marseille boobee kon moom mi nga ne moom mooy Jean-Louis Gasset mi ngi fësal ne Pape Gueye dina disponible seen match bi ñu war a amal ce dimanche ek nag kii nga ne mooy Pape Gueye am na atu yi nga xam ne mën na ko may wala boog am na yaakaar ca ka nga xam ne mooy Pape Gueye bu ko defee mu indil ko lu am solo ca la nga xam ne kat mooy effectif am boobee di Marseille comme ni ñu koy wax mooy que un technicien bi nga xam ne naam la numéro na foofee ca Côte d'Ivoire mais taxul benn yoon palmarès sax bu ñu ko teg ci table bi xam ne benn course bu xarañ ci mi amal xam na la nga xam ne mooy valeur bu l'international sénégalais bi nga am na potentiel bu mag a mag kon jàppaleen Marseille moo war a doxal sa dimanche contre Montpellier à partir de 19h45 GMT. kon gars ñeemale foofee xibaar ci leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.